أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu koor gi ñu ngi dikkaat ak yéen ci suñu darsu tey tolloog fukkeelu darsu ak benn ñu ngi woon ci mawduu boo xam ne ci ki nga xam ne dafa dog ci bëccëg ak weeru koor ana lan mooy tegu ci moom ñu demoon ci nag ba tollu woon ci ki nga xam ne dafa dog te ay ngànt tax mu dog mooy ki mel ni ki nga xam dafa feebar wala koo xam ne dafa nekk ci yoonu tukki wala jigéen joo xam ne dafa gis reegul wala mu gis deretu njureel ñett yi ñoo bokk àtte imaam Malik ne nag ñett ñi ñoom dañuy fay tey nag ñu ngi ñëw ci beneen tomb bi nga xam ne mooy ki nga xam ne dafa ëmb wala muy nàmpal moom itam lan mooy atteem ci koor su fekkee ne dog na bëccëg ak koor gi walladi aftara amidan fi ramadan biduni uzrin la haza alayhi ismun aydan wal xaamilu wal murdi mu ne ki nga xam ne dafa ëmb wala muy nàmpal bu dogee ci weeru koor lan mooy atteem ndax dafay fay bés booba wala du ko fay ndax da ci am bàkkaar dog boobu nga xam ne dog na ko mu am wuutee nag ci borom xam-xam yi naam ci wuutee gu metti waaye lépp rek di yërmande ñi xel jaam ñi wal xaamilu wal murdi'u in xaafata ala nafsihima nee nañ ki nga xam ne dafa ëmb wala muy nàmpal su fekkee ne dafa tiit ci boppam ne dal moom bu ooree ëmbam bi mu ëmb mun naa am jafe-jafe wala xale bi muy nàmpal mun naa am jafe-jafe ci nàmpal gi du am meew mu ko nàmpalee fa haulaai jamian alayhim qadaau kulli yawmin bi yawmin faqat nee nañ ñoom ñëpp kii ëmb ak kii nàmpal buñ dogee ëllëg dañuy fay bés boobu nga xam ne moom lañ dog léegi nag mu am ci uuti nag uuti boo xam ne borom xam-xam yi ñoo ci uute ci ki nga xam ne dafay nàmpal ak ki nga xam ne dafa ëmb su fekkee ne dog nañ am na si ñetti uute yoo xam ne bu ci nekk am na lu mu wax yëpp nag incha allah dinañ ko leeral indi nag bi nga xam ne nag mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la digle ak lan la yàlla wax ci ñetti uute yooyu waxtalafa al ulamaau fi dalika ala salasati awjuhin fa qaala ali alayhima alqadaau ida iftarata wala fidya alayhima ki nga xam ne mooy aliin di saxaaba bu mag di baabul madinatul ilmi nga xam ne buntu xam-xam la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ali ibn abi talib mu ne ñoom de dañuy fay ida iftarata su fekkee ne dog nañ kii ëmb wala kii nàmpal wala fidya alayhima waaye nag duñu fidya mooy lele ñam am na benn borom xam-xam bu ne da ngay or bés bi nga dogoon fay ko ba pare nag nga daal di fidya mooy nga saraxe jox ab miskin mu lekk ba suur Ali ibn Abi Talibin moom nee na ki nga xam ne dafa ëmb wala dafay nàmpal moom dafay fay bés boobu rek nga xam ne moom la dogoon waaye du def fidya kii di Abbas wa qaala ibnu Abbas alayhima alfidyatu bila qadain ibnu Abbas moom nee na ñaar ñooñu dañuy fidya kese waaye duñ fay bés booba ibnu Abbas moom loolu la wax mu ne kii ëmb wala kii nàmpal su fekkee ne dog nañ ci bëccëg weeru koor ñoom fidya kese la ñuy def mooy lele ñam jox ab miskin ñu lekk waaye duñu fay bés booba wa qaala ibnu Omar ñetteelu uute bi mooy Omar nee na alayhima alfidyatu wal qadaau kii moom nee na moom ñoom ñaar dañoo war a fay seen bés booba waaye itam dañoo war a fidya dañuy fay bés booba ba pare waaye dañuy fidya encore nga xam ne dañ ko dogoon ci bëccëg ak weeru koor kii nàmpal wala kii ëmb Omar moom nee na
ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafay fay bés bi mu dogoon ba pare itam daal di fidiya. léegi nag ñu ñëw ci Anas ibn Malik nga xam ne saxaaba bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam xadisam yu bëri wér na lool. wa qaala Anas ibn Malik an nabi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wadaa ala almusaafiri nisfa alsalaati walsawmi wa an ilxubla walmurda. Anas nee na jëlee na xadisam bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne inna allaha naka yàlla wadaa anil musaafiri moo teg ci ab ki nga xam ne tukkikat la comme ni mu ko waxee woon ci aaya ba moo teg ci tukkikat bi mu wàññi julli wàññi koor waaye itam ki feebar itam ba ki nàmpal. kon gis nga ki feebar ak ki nàmpal ak ki tukki ak ki nekk ci bëccëgu weeru koor ñëpp yàlla wàcceel na leen oyofal na leen seen jaamu yàlla ba bañ nekkee itam bañ del si xaat ci seen place. mu koy wax moom yàlla subhanahu wa taala man kaana maridan aw ala safarin fa iddatahu min ayamin uxar. képp koo xam ne li ayab alquran la yàlla ko wax képp koo xam ne da ngaa feebar wala da ngaa nekk ci yoonu tukki nag tukki mu sori moo tax ñu wax kon yow say fan yi nga war a oor mën nga koo ajandi ba jëmmi jamono. kon nga gis ne wuute gi yëpp nag li muy wuute yëpp yërmande la ñaal jaam ñi nga xam ne ñooy jullit ñi parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ixtilaafu ummati rahmatun. kon wuute gi nga xam ne jullit ñaa ngi koy wuutee ci yenn masala diini yi dafay mujj nekk yërmande ak suñu borom wàcc seen kaw. kon lii moo doon darsu tey bi incha allahu rabbi beneen yoon ñu daal di dikkaat nag ci ki nga xam ne moom dafay fay ba pare itam nag dafay def fidiya incha allah ñu daal di leeral loolu bu neex yàlla. wa ma uridu illa al islahi wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.